nee na waqaatiun dagg na moom yonent bi salaa sallam maanaam xuus na abxuran ay géej yoo xam ne yaa an fukk la fukki géej tam xuus na ko yonent bi salaa sallam kon xuus na fukki géej ginnaaw ba mu jeexalee ci kiiraay yooyu mu fukki kiiraay ak ñaari kon mu xuus fukki géej parce que yaa bi mooy 10 ci bu fekkee dañuy def chiffre bu ñu chiffré lettre alphabétique yu arab ndax abajada hawaza ha to ya bi mooy taxaw 10 nee na kon nee na waqaatihun abxuran doon xuus na ay géej yaa an yoo xam ne fukk la xuus na fukki géej bihaa ci géej yooyu mu xuus sabaxal rawee aljamia ñëpp yooyu géej la min nazratin géejub xool kon am na baxrul nazra wal xubb ak géejub cofeel war roxam ak géeju yërmande ak roxam bi maanaam rahma wa qudratin ak géeju kattan summa ikraamun topp géeju teraanga wa maarifatin ak géeju xam shafaatin ak géejug ramm wa hudan ak géejug njub juudin ak géejug tabe wa min xikami ak géejug xereñ mooy alxikma gis nga kon muy fukki géej yoo xam ne tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam traversé na ko bu ca nekk tam mu doon sabal borom bi subhanahu wa taala mu ne bi mu paree ci loolu nag lum ca teg léegi nag bi loolu weesoo nag la suñu borom subhanahu wa taala door a jël leer googu sànni ko ci diggal suñu maam Adama alayhi salaam gis nga muy door a ñëw kon sakk na mbindeef suñu maam Adama léegi nag daal di ko dénk nag leer ga moo tax sil xaaji maane lillahi kawteef ñel na yàlla maa ngi yéem lan nuurun leer goo xam ne yakunu nekkoon ne allahu yàlla mudiahu doon ko dénk kan abal wara bàyyi mbindeef yëpp mooy suñu maam Adama alayhi salaam tahiran muy aji laab moom ruuxu ga moom suñu maam Adama waaye ruux googu fi tahiri siyami mu doon nekk tam ci ay doomu aadama yu laab ay jikko maanaam fi leer gi jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeram googu fi mu jaar mooy ginnaaw ba mu daggee xuusee ci kiiraay yi dagg xuus ci géej gi jógee fa mu dénk ko suñu maam Adama alayhi salaam bi mu fi jógee tam leer googu ci ay digg yu sell rek la doon jaar ba agsi ci Abdullah bi nga xam mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ma ne bi mu fi jógee wa kaana nekkoon na siis doom la ci suñu maam Adama wasiyal asli moom nekkoon dénkaane cosaan bi maanaam kon ba fi suñu maam Adama jógee leer googu yàlla mi ngi ko dénk yonent yàlla siis bi nga xam ne doom la woon ci suñu maam Adama léegi nag muntaxilan leer ga muy toxu min xiiratin jógee ci ay tànneef karamin yu tedd lil xiirati jëm ci ay tànneef alkarami yu tedd kon gis nga toujours ay tànneef rek la doon topp ñu doon jaar leer gi ci ñu doon jaar ci way jur yi mu doon jaar toujours ay nit ñu sell rek ci la doon jaar ba agsi moo tax mu ne xattantaha ba mu yegg moom leer gi moo tax mu ne xattantaha ba mu yegg moom kan lan an nuuru leer gi fan la yegg li qaadatil urbi ci ki nga xam ne moo nekkoon kilifa arab yëpp ci jamonoom muy Abdul Muttalib mi nga xam mooy maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam fihra ñi nga xam ne ñooy waa Quraysh al jillati ñi nga xam ne dañoo màgg al jillati nuzul ñi nga xam ne dañoo màgg ci ak nose mooy ni ñu tërale waaw wala ñi nga xam ne dañoo màgg ay kenu maanaam ñi nga xam ne ay kenu lan yu màgg maanaam ay wéeruwaay lan woon ci seen jamono kon ci Abdul Muttalib ak ay maamam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li mu namm ci fihra ñi nga xam ne ñooy Quraysh al jillati ñi nga xam ne dañoo màgg wala al jillati nuzum ñi nga xam ne dañoo màgg ay kenu maanaam ay kenu lan yu rëy al jillati ñi nga xam ne dañoo màgg ba pare an nuzum nekkoon ay kenu maanaam ay wéeruwaay ci seen jamono nga xam ne nit ñi kilifa lañu woon ci ñoom waaye itam doon nañ wéeru ci ñoom bu ñu amee ay jafe-jafe pour ñu leen ci génne nee na leer googu nag moxtaxiran mu xeeb bi sumuusi lépp luy jant ak weer ak ci aju kon
leer gi xeeb na jant xeeb na biddiw xeeb na ay weer waaye xeeb sa mboolem leer yëpp ndax amut morom kooko yonent bi salaa sallam nee na nag wa xayru siisin kudul siis yonent yàlla siis fama tatihi dikkeewu ko xawaa o suñu maam xawa mun faridan muy kenn maanaam li mu bëgg a wax foofu mooy suñu maam xawa ëmb na lu mat ñaar fukki ëmb te bu ci nekk day seex mu ne ba mu sëf bi mu ëmb yonent yàlla siis boobu moom seexu ko moom kott ñëw parce que boobu suñu borom foofu la fas yéene woon jaare leer gi te bëggut muy doon lu ñuy bokkaate toujours lenn lay doon moo tax mu ne lu tax loolu moo tax mu ne takrima nuurin ngir teral leer goo xam ne mooy leer yonent bi salaa salaam xayr musdahimi du raj-rajloo ak kenn maanaam du pus-pusloo kenn maanaam nga xam ne du am ku muy seexandoog déedéet moom kenn rek lay doon toujours di continuer ndax kennam googu moo war a continuer kon loolu mooy fasl bu njëkk bi ci wàllu xilaasu zahab foofu la Seydi Hadji Malick Sy jalla anhu yam ak ñun leeral nañu fépp fu leer gi jaar bi yàlla na mee amal mbindeef fi kon ci leeram la fell def ko muy leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam leer googu mu jël ko muy traversé mu traversé ay kiiraay ba kiiraay yi jeexee mu puus ay géej ba géej yi jeexee suñu borom jël ko dénk ko suñu maam Adama alayhi salaam moom leer googu bi fi suñu maam Adama jógee leer gi dem ci yonent yàlla siis bi mu fi jógee muy continuer dem ci ay nit yu sell di dem ba agsi ci kilifa arab yi ci jamono yooyu Abdul Muttalib jógee fa ñëw ci doomam Abdallah door nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam door a gane àdduna ci zahir kon gis ngeen noonu la demee si Hadji Malick nekk ni yëpp kon fi mu jaar di ko ñaanal rek moom liggéey bu rëy bii mu def suñu borom fay ko lu wees njortam ñun ñi di ci jéem a napp-nappi ak di ci jéem a kalti ak a leeral yàlla ñu suñu borom fay yéege ñu ci maqaamay gaa yu baax yi di may ñu wér ak kattan ak tawfeex ba ñu mën koo yeggale incha allah ci niñ ko tàmbali hada wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh